ñu ngi dalal mbokk yi di leen ziar di ñaan borom bi mu nangul ñu daje bi ñu yéene ci jokk ci suñu borom yéene ci defaru waaye tamit li ñu namm ci thème bi incha allah ñu ñaan borom bi mu defal ñu ci tawfiq buy feeñ ci terrain bi incha allah duñu yàggal kii bi ndax mbokk mi nga xam ne moom moo ko war a def xam ngeen ko te alhamdulillah ba borom bi def xalaat yi ci jeunes yu mel nii mën a taxawee activité bu mel nii jeunesse bi pour ñu defal leen évaluation ba xam ndax dañ war continuer wala dañ war taxaw xool ci seen ginnaaw wala lan lañu war a def loolu defe naa ni jot na sëkk kon dafa mel ni thème bi ñëw na ci heure bi nga xam ne waxuma waa salle bi waxuma waa forum bi mais dafa war a law ba ci bépp mouvement de jeunes bu nekk ci réew mi ak yeneen réew jullit yi ndax bu ñu waxee jeunesse balaa ngay tudd jeune day fekk nga détaché wu ci lépp loo xam ni moo tënkoon mag ñi pour mën a teg perspective yi nga xam ne ñii ñëw mënuñ fa àgg loolu moo tax ngay tudd jeunesse bu fekkee ni loolu amul yow continuité mag ñi ngay doon déjà yow mag nga ci sa âge 20 ans ngay am doon mag lan moo tax nga doon mag parce que continuité mag ñi nga mais pour nga nekk lu jeune lu bees il faut nga mën a def synthèse mën a am approche bu bees incha allah suñu mbokk dina ci ñëw leeral ko yaatal ko ñu bàyyi ko mu dugg ak ñun génneel ñu axe yi nga xam ne moom lañ soxla te moo ñuy dundal moo ñuy defar incha allah buñ paree ñun ak yéen ñu bokk ci am ay jàngat jariñu ci bismillah. njalbeeni kàddu maa ngi sàkku ci sama boroom subhanahu wa taala yàlla na oyofal sama làmmiñ ba mu mën a wax loo leen dégg mu may leen dégg-dégg wu rafet woo leen di déggee kàddu yi bawoo ci man su ko defee suñu paree ki doon wax ak ña doon déglu yàlla boole ñu ci ñi nga xamante ne yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana ñi nga xamante ni ñooy dégg wax ba pare topp li ca gën a baax yàlla nañu ko yàlla subhanahu wa taala defal. thème bi nekk na loo xamante ni dama laaj sama bopp pourquoi ñu tànn pour ma def ko sak dafa mel ni genre natt la pour la jeunesse musulmane lan mooy li baax lan mooy li baaxul pour ñu ñëw càmbar kon nag aw natt moom nit ki day ñaan yàlla yooyofal ko nattu yi comme si que ni samay mbokk jullit dañoo rafet njortu ci man ci ne mën na am naa lenn lu may incarné ci modèle jeune bi ñuy xaar ndaxte li arab di wax ne faaqidu shay la yu'tihi nit ki lu mu amul mënu koo joxe tey bu doon ci wàllu jàng ak jàngale dafay mel ni benn inspecteur bu ñëw ci li nga xamante ni ay candidat pour xool lan mooy acquis yi ñu am ak lan mooy li nga xamante ne amuñu ko ci beneen wàll wi tamit dafay montrer tamit que ne forum bi am nañ yéeg-yéeg ci que ne war nañoo taxaw seetlu xool doxalinu ndaw yi jullitu Sénégal est-ce que lan moo ci baax ñu gën koo renforcer lan moo ci jara joyanti ñu joyanti ko lan moo ci baaxul ñu daal di koy bàyyi ci ginnaaw te loolu doxalin la woo xamante ni dañ ciy encourager
from bi ci thème yu ni mel parce que xam ngeen ne loolu sunna la woo xamante ne sunu maam Ibrahima alayhi salaam moo ñu ko jàngal ñun ñëpp xam nañ ne yàlla subhanahu wa taala dafay wax ci alquran wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla. maqaamu Ibrahim cheikhana Muhammad Ahmad Rachid dafay wax ne maqaamu Ibrahim du bërëb bu jullit di ñëw di taxaw di julli ñaari ràkk rek li tax yàlla bàyyiloo ñi ci xel kene nañ fa taxaw julli fa ñaari ràkk am na leneen lu muy wund lu dul julli ñaari ràkk rek la muy wund nag loolu la jullit bu nekk war a xam bu ko defee mu doon sunna bu muy royee maam Ibrahim alayhi salaam. lan moo indi maqaamu Ibrahim xam ngeen ne yonent yàlla Ibrahim wa id yarfau Ibrahimu alqawaacida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna. yonent yàlla Ibrahim moom moo tabax li nga xamante ne mooy kaaba gi doomam Ismail doon ko jàppale bi muy tabax kaaba gi su yëkkatee benn niveau amul woon jumtukaayu tabaxit yi am léegi mooy liy nivelé amu ko woon dafa daan li nga xamante ne mooy kaaba gi benn distance di fa taxaw di xool li nga xamante ne mooy li muy tabax ndax mu ngi tolloo wala tolloowul. Muhammad Ahmad Rachid dafay wax ne yàlla bu ñu waxee wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla mooy ne ki ñëw Makka wala addaaiya ci wàllu boppam chaque instant war na am fu muy taxawee mu doon maqaamu Ibrahimam muy xool la muy tabax ndax mu ngi nivelé wala nivelé wul lan moo ci yëkkatiku lan moo ci wàññeeku loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ñu wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla. par bu doon ñaari ràkk rek je pense que ne kaaba gi yaatu na yaatuwaay boo xamante ni nit ki mën na fa julli li nga xamante ne mooy ñaari ràkk. ñaareel ba moo di ne suñu xoolaatee li nga xamante ne mooy thème bi dañuy gis ne kon dafa am benn modèle boo xam ne from bi moom la teg ci kanamam modèle boobu lay natt di ci xoolee ndax ndawi Sénégal yegg nañ ca wala yeggaguñ ci lan ci yegg fan lañ ci toll lañ ci yeggul lan moo tax yegguñu ca. su fekkente ne man bokk bi ma jotee thème bi loolu laa jàpp que ne li ñuy wax ne ndaw ñi ci biir réew mii di Sénégal lan mooy li ñu baaxle lan mooy li ñu baaxlewul tey bu doon lu ñuy corriger la mu nekk ci biir salle classe professeur bi dafay am ay réponses yu baax yoo xam ne moom lay teg ci kanamam. bu fekkente ne dafa bëgg a noter élèves yi mun na xool selon réponse yi élèves yi joxe ñan ñoo ci tontu bu baax ak ñan ñoo ci tontu boo xamante ne baaxul. li may bëgg a wax foofu moo di ne pour ñu yegg ci ndawi réew mi lan mooy la ñu baaxle ak lan mooy la ñu baaxlewul faawu ñu déparé ci benn mbir woo xam ne suñ si déparé moo ñuy permettre ñu xool ñun en tant que ay ndaw. ndax yegg nañ wala yegguñu yan jéego moo dox suñu digganteeg ñu yegg ak lu tax mënaguñoo yegg loolu moo di ni duma ñëw di wax ne ndawi Sénégal lii la ñu am lii la ñu ñàkk mais damay déparé man huwa shabul muslim kan mooy ndawi jullit bi suñu xamee kan mooy ndawi jullit bi moo ñuy mën a permettre ñun en tant que ay ndawi jullit ci biir réew mi ñu xool lan la ñu am ak lan la ñu amul suñu xamee li nga xamante ne mooy ndawi jullit bi mooy kan loolu dinañu yombalal ñu ñëw nag ci biir li nga xamante ne mooy Sénégal en tant que ay ndaw yan ñooy suñuy acquis lan mooy li nga xamante ne am nañ ko ak yan mooy li nga xamante ni amuñu ko ñun ñëpp xam nañ ne ndaw moom mooy période bi nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala mu ngi ko tuddee période du kattan force allahu alladi xalaqakum min daafin thumma jaala min baadi daafin quwa thumma jaala min baadi quwatin daafan yàlla subhanahu wa taala bi muy xàjjale phase yi nga xamante ne étape yi nga xamante ne si la dunduk doomu aadama di jaar phase bi mu tuddee
kattan mooy phase bi nga xamante ne moom la nit ki di amee mat ci wàllu li nga xamante ne moom mooy xelam am mat ci wàllu li nga xamante ne mooy bindunu yaramam te loolu mooy phase ku ndaw ñooñu nag l'islam dafa am loo xamante ne daf koy xaar ci ñoom xaar gi muy xaar ci ñoom mooy tax ñu am ay sifaat yoo xam ne ay melo yoo xam ne dafa war a nekk ci ñoom pour ñu mën a taxawe li leen l'islam di xaare moo tax ñuy gis ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama muy wax ci amuk solo ndaw bi nga xamante ne moom la l'islam bëgg a am soo demee ci xadiisu sabaatun yudilluhum allahu fi dillihi yawma la dilla illa dilluhu da ngay dégg lu ci bëri dafay wax ne rajulaani wa rajulun mais mu ñëw ba ci benn marxala mu ne lan shaabun nasha'a fi taatillah c'est-à-dire suñuy càmbaraat xadiis bi yonent bi bu waxoon rajulun nasha'a fi taatillah yasduqu dafay dëggu comme ni muy waxee rajulun dakara allaha fi xalaa'in fa faadat aynaahu rajulaani tahabba fi llahi noonu mu doon waxee ab waay mais ñu gis ne ba mu yegsee ci wàllug jaamu yàlla subhanahu wa taala waxul ab waay parce que li nga xamante ne mooy rajulaani tahabba fi llahi ñaari màgget mën nañoo tase tey gisante soppante te yàlla tax du dëgg ñeneen nit ku nekk day dëggu ci moom mais ibadatullahi subhanahu wa taala foo ko yàlla gën a soxlaawe mooy ci marxalatu shabab moo tax bi mu yegsee ci wàlluk boobu dafa wax ne shaabun nasha'a fi taatillah jeune boo xamante ne mu ngi màggee ci jaamu yàlla subhanahu wa taala kon loolu li muy tekki moo di ne l'islam dafa soxla ndaw boo xamante ne bu dëggu la ci moom rabbaniyatun daw loo xamante ne dafa jox léppam borom bi subhanahu wa taala ar-rabbaniyatu ndaw goo xamante ne dafa bokk na li koy njëkk a ràññetle moo di ne ar-rabbaniya te bu ñu waxee rabbaniya googu mooy ndaw wi nga xamante ne dafa jël léppam jox ko yàlla subhanahu wa taala nangul borom bi subhanahu wa taala léppam lu muy def la ci yàlla subhanahu wa taala soxla namm moom la ciy xeeñtu moom mooy li koy yitteel moom mooy li koy motiver qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin rabbaniyatun fi kulli shay su fekkente ne lépp lu muy def sàkku gu muy sàkku xam-xam lépp loo xamante ne daf koy def di ko ut ci biir àdduna yàlla subhanahu wa taala moom la ciy ut loolu moo tax ci qawaidu wa mabadi'u da'watina alqudsiya naqulu allahu gaayatuna yàlla subhanahu wa taala moom mooy sunu jubluwaay ndaw boobu nga xamante ne lahu rabbaniya dafa am li nga xamante ne mooy akuk rabbaniya gu mat sëkk mooy tax ba lépp loo xamante ne mooy ay gàllankoor ak ay musabitaat yi nga xamante ne day tënk doomu aadama di ko bàyyiloo muy yegg ci li nga xamante ne mooy suuf mu nga xamante ne du yëkkatiku yooyu yëpp rabbaaniya googu moo koy permettre ba haadihi l musabitaat gàllankoor yooyu nga xamante ne mooy tënk nit ki ba du mun a jug dem fa borom bi subhanahu wa taala min ash-shahawaat زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة mbir yooyu nga xamante ne axyaanan qad taxuulu duuna al insaan léeg-léeg mu dox diggante doomu aadama ak yegg gi muy yegg ci borom bi subhanahu wa taala mabda'u allahu gaayatuna moom mooy li nga xamante ne moom mooy tax ba nit ki mën a mbir yooyu duñu doon ay gàllankoor diggante moom borom bi subhanahu wa taala beneen ba moo di ne l'islam dafa bëgg ndaw boo xamante ne lahu hawiyatun waadiha ndaw boo xamante ne réerul ku ñuy identifier la ndaw boo xamante ne dafa am identification bu leer ana muslimun qul ya ayyuha alkafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'budu wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'budu lakum diinukum waliya diin dafa war a leer ci ndawu jullit bi
ku ko gis mu gis l'islam boo xamante ne mooy reflété ci moom xam li nga xamante ne mooy hawiyatuhu islam ana muslimun ana in sa'alta al-kawna anni man ana muslimun hal ta'rifuna al-muslima c'est-à-dire loolu dafa war a leer ci ndaw jullit bi mu am identification boo xamante ne bu leer am identité bu leer nañ te moo di ne intimaa'i ila al-islam man l'islam mooy li nga xamante ne moom mooy orienté ci wàlluk sama doxalin ci wàlluk li nga xamante ne moom mooy sama dund mooy ne ku ko gis yara bu ma waxee koo xamante ne dafa am identité bu leer moo di ne ku ko gis day xam ne kii jullit la muslimun fi axlaaqihi muslimun fi taamulihi muslimun fi aqidatihi muslimun fi alaqatihi maa al axarin jullit la woo xamante ne dafay nekk jullit ci wàlluk li nga xamante ne mooy pas-pasam jullit ci wàlluk li nga xamante ne moom mooy xam-xamam jullit ci wàllu jikkoom jullit ci wàlluk li nga xamante ne mooy na muy jëflanteeg ñeneen ñi kenn warul gis ndawu jullit di ko juwaar leeg li nga xamante ne mooy keneen ku dul ndawu jullit dafa war a leer beneen ba moo di ne intimaun ila al islam te loolu ñu ngi koy gën a xamee ci wàlluk aqida lu ñu tuddee al walaau wal bara ndaw woo xamante ne dafa appartenance am ci l'islam amu ci complexe pour wane ko ci kanamu kenn intimaun ila al islam intimaun ila al islam appartenance bi muy bokk ci l'islam waru ko nëbb daf ko war a feeñal appartenance bi muy am ci l'islam bi nga xamante ne moom lay def ci l'islam dafa am ci selon dimension yu bëri léegi nag dimension yu bëri yooyu ñun suñuy wax al watan al islami suñuy wax al watan al islami sahih hunaka watanun islamiyun am boo xamante ne la waa ji waxoon wa aynama dukira smullahi fi baladin adadtuhu min sulbi awtaani hada huwa alwatanu alislam alam dëkkul islam bu yaatu bi dëkkul islam bu yaatu boobu nag nahnu sanantami ilayhi dañuy wane sunu appartenance ci ensemble umma al islamia mais tamit wane sunu appartenance ci li nga xamante ne mooy réew mi ñu yàlla daggal te ñu cay dund dinaa ci ñëw ci li nga xamante ne léeg-léeg ndawi jullit ñi dañ ko xaw a manqué selon sama gisin ci biir li nga xamante ne mooy réew mi rawatina ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci biiru toolu l'islam appartenance ci l'islam mooy tax ba lépp loo xamante ne moo neex al umma al islamia mu neex ko lépp loo xamante ne moo metti l'umma al islamia mu metti ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu ko jàngal mathalul muminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim ka mathali al jasadi al wahidi ida ishtaka minhu udun tadaa lahu sairu al jasadi bissahri wal humma appartenance ci l'islam ndaw woo xamante ne l'islam da koy yitteel man lam yahtamma bi amri al muslimina fa laysa minhum ku yittee woowul mbiru jullit ñi bokkoo ci ñoom kon ndaw la woo xamante ne mbiru jullit ñi daf ko yitteel mbiru jullit ñi nag ña nga xamante ne al aqrabuuna awlaa bil maaruf hadihi qaida fi islam al aqrabuuna ña la gën a jege ñoom ñoo gën a yeyoo mbaax gooy baax ña la gën a jege ñoo ko gën a yeyoo tey jii nii même ci biir xam-xam suñu demee az zakat xam ngeen ne laa yajuuzu ixraaju zakati min al baladi al qaribi ila al baladi al baid illa inda waqt iktifaa al xaaja daganul ci l'islam ngay génnee azaka di ko yóbbu ku sori te ñi la gën a jege am nañ ci li nga xamante ne mooy aajo te lépp loo xamante ne moom la ñuy def effort yi nga xamante ne moom la ñuy def hadihi zakawatu qudratina sam benn oustaz daf ma musa wax benn bis mu ne ma Muhammad est-ce que génnee nga azaka ma reetaan ko mu ne ko xanaa danga may saboote mu ne ma la xam-xam bi la yàlla jox jàngale gi nga koy jàngale mooy azaka kattan bi la yàlla jox la effort yi nga cay def di ci liggéeyal l'islam loolu mooy azakay sa kattan al zakatu ci mafhum biñ ko déggee ñun yamul rek ci wàlluk li nga xamante ne mooy alal kon yow say effort yi ngay def xam-xam gi nga am alal gi nga am balaa muy jéggi di dem feneen dafa war a tàmbali ci ñi nga xamante ne ñoo la gën a jege al aqribau awla bil maaruf beneen bi moo di ne l'islam dafa bëgg ci ndaw boo xamante ne yatasallahu bil ilm ndaw boo xamante ne dafa ngànnaayoo li nga xamante ne mooy xam-xam ñun ñooy xeetu iqra
xeetu li nga xamante ne mooy iqra jàngal, parce que mooy obligation bi njëkk a wàcc, sas bi njëkk a wàcc ci l'islam mooy jàngal. sas bi njëkk a wàcc ci l'islam mooy jàngal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam montré que ne ndaw ñi dañoo war a jàng. est-ce que xam ngeen ne ci gazwatu badrin ñañ fa jotoon a jàpp ci asra, ñañ fa jotoon a jàpp ci ay prisonniers de guerre, ñañ fa jotoon a jàpp, pour nit ki mënoon a jootu boppam lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon condition. am na ñoo xamante ne alal la ñu am jootu li nga xamante ne mooy seen bopp daal di dem, mais ñi nga xamante ne amuñu woon alal lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg condition seen kanam, man yudarrisu ashran min abnaai almuslimina, ñu daal di koy bàyyi. ku jàngal fukki xale ci doomi jullit ñi, yow loolu mooy sak liberté. kon loolu di wane shay'un muassalun, loo xamante ne dafay wane ndawuk l'islam dafa war a jàng. parce que xam ngeen ne sunug sas moo di ne comme li nga xamante ne mooy Rabi' ibn Amir radiyallahu anhu nam ko waxee woon al imam Hasan al Banna rahimahullah ash-shahid di wax ci wàllug li nga xamante ne mooy muhimmatuna, dafay wax ne muhimmatuna siyadatu dunya kullaha, sunu mission ñun mooy li nga xamante ne mooy orienté adduna bi yépp ila taalim al islam, ci jàngale l'islam. la nastati mënuñu benn yoon wommat l'islam ci wommat adduna bi yépp ci jàngale l'islam bu fekkente ne ñun amuñu ngànnaayu xam-xam. te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy wax, man arada al ilm man arada ad-dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al axirata fa alayhi bil ilmi wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil ilmi. ku bëgg adduna na ngàndaayoo xam-xam, ku bëgg alaxira na ngànnaayoo xam-xam, ku bëgg adduna ak alaxira na ngànnaayoo xam-xam. te ñun li ñu gëm moo di ne wabtaghi fi ma ataaka allahu daar al axirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. kon ñun ñëwuñu ci adduna pour am adduna rek, wala ñëwuñu ci adduna pour am alaxira rek, mais dañoo xam ne yàlla dañoo wàccee ci kaw suuf pour ñu dundal suuf, pour ñu dundal suuf amee fi luy tax ñu mën a am teraanga ci alaxira. kon loolu moo tax dañoo war a yittewoo xam-xam, li annahu yuhimmuna dunya wa yuhimmuna al axira. adduna daf ñoo yitteel, alaxira yitteel ñu. lii nii yenn mbir la yoon yoo xamante ne dama ne naa ci tàmbale pour joxe un peu modèle bi nga xamante ne moom laa jàpp ne moom la ñuy xaar ci ndawuk l'islam. léegi nag ñu ñëw ci ñun waa Sénégal. allahu akbar. ñun ci waa Sénégal, ndawi Sénégal jàpp naa ne am na benn acquis boo xamante ne ndawi Sénégal am nañ ko. ndawi Sénégal indahum hubbu tadayyun, dañoo bëgg am diine. ndawi Sénégal dañoo bëgg am diine. loolu nag benn force majeure la ci biir réew mi, lakin qalla man yastaghilluhu ila alwajhi al ahsan. néew na ñi nga xamante ne ñoo ko exploité ci anam bi nga xamante ne mooy dellu di jëriñ li nga xamante ne mooy réew mi. bëgg gu ndaw réew mi bëgg diine moo tax ñu yomba nax ci turu diine. xam ngeen ne am na ay secte yu fi génn, ña ca gaañu du ay mag mais ay ndaw lañ. secte yi doon wax ci wàllug li nga xamante ne mooy yàlla ña ca ñàkk seeni xel, ña ca dof, wala ay jigéen yoo xamante ne ñoo ca wannee lor, la leen yóbbee ci loolu doonul woon lenn lu dul bëgg gu ñu bëgg diine aw kàccoor exploité ko ci beneen sens. léegi nag loolu li muy tekki moo di ne ñun en tant que ay ndaw yoo xamante ne dañoo gëm l'islam, gëm ne l'islam dafa war a incarner, dañoo war a exploiter li nga xamante ne mooy mbir moomu li pour lan moo tax ci ban anam lañ koy exploiter, fexe nan la ñuy fexe ba ndaw ñooñu haadal atash mar googu nekk ci ñoom, nan la ñuy fexe ba jox leen ndox mi ñu naan ci te duñu fat. bi maana tey jii nii ñun beddeeku gi nga xamante ne moom la ñuy beddeeku léeg-léeg ak ragal gi ñuy ragal pour li nga xamante ne mooy gis nit ki wax ak moom,
ragal googu fekk bàyyi wuñ ko du ñu des di gis ñeneen ñuy exploiter bëgg bi ndaw réew ñi bëgg diine di leen yóbbu ci beneen anam. ñaareel ba moo di ne ndawi Sénégal ci wàllu jullit ñi dama leen di xaaj ñetti xaaj. ñoo xamante ne yëguñu lu géej gi di riir ay jullit lañ ñoo xamante ne am nañ intima am ilal islam ay jullit lañ loolu rek doy na leen du julli du woor du joxe asaka mais bis boo janaa woon ak moom ne ko yéefar nga boo moytul nga mu jox la bakkenam c'est-à-dire ya'tazu bi annahu muslim moom doy na ko fierté que ne jullit la point final du julli du woor mais bis boo tase woon ak moom ne ko yéefar nga du la reetaan dem ne la ah sama waa ji yow baax nga man yéefar la ku dul julli du woor bis boo ko waxee yéefar nga bu la mënee dina la dóor su la mënul dina la wax bul ma ko waxati. am jullit ñoo xamante ne ay ndaw ñoo xamante ne ay jullit lañ lakinnahum ulbisu nadaratin maxduusha ay jullit lañ mais dañ leen a solal ay verre yu xoosu ku sol verre bu xoosu sa gisin du neex ah Daawda verre bu xoosu ku ko sol sa gisin du neex loolu la ma ci jublu moo di ne ay jullit lañ ñoo xamante ne ñu ngay xeeñtu seen lislaam mais anam bañ ko jotee moo nekkul anam bu baax moo tax anam boobu ñu ngi cay def seen kéem kattan jaral na leen sax ñu cay xëy di ca gont mais jàpp nañ ne loolu mooy l'islam lakinnahum laysa hada huwa l'islam loolu du l'islam ñoom amuñu ak ngaañ seulement dañ leen a solal verre yu xoosu loolu moo tax mënuñu gis l'islam bi wajhati sahih am na ay ndaw ñoo xamante ne ñu ngi xeeñtu li nga xamante ne mooy l'islam su ma waxee verre yu xoosu yooyu da ciy dugg ñi nga xamante ne haula alladina yukaffiruna annas ñi jubluma ci ñi nga xamante ne bidaa rek lañ ki nii mooy képp koo xamante ne hada al fahm al sahih loolu moo tax tout le temps su ma daan jàng al usul al 20 lil imam al shahid Hasan al Banna daf ma daan yéem limaada badaa bil asl al awwal wa huwa maada al fahm mooy compréhension fahm boobu su ko nit ki bu fekkente ne baaxul ci nit ki ni muy jotee l'islam nañ ko ko joxee fahm bi leerul loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hajjatul wadaa da ci insisté rubba xaamili fiqhin laa fiqha lahu wa rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu nag mu am ndaw ñoo xamante ne seeni verre leer nañ mais dañoo dese joxante loxo pour liggéeyal l'islam seeni verre leer nañ mais dañoo dese joxante loxo pour liggéeyal l'islam bokk na ba tey ci li nga xamante ne moom la ndawi l'islam am moo di ne yantamuuna ila al umma al islamia ndawi l'islaamu Sénégal am nañ benn acquis boo xamante ni dañuy sóobu c'est-à-dire mbirul jullit ñi ci àdduna bi da leen a yitteel mais ñu am benn défaut mooy ne mbiru jullitu Sénégal yitteewu leen maa ko sañ a wax bi maana yegsee guñu li taxqiqil wataniya léeg-léeg gaa yi xaw a tooñ sama axi Mansour am na ci benn majmua bu ñuy tase su fekkente ne xadata shay fi Falastin xadata shay fi kada natafaal saxiix moom laa lawma lahum parce que faw mu am ci jullit yi ñoo xamante ne yudaafiuuna an qadaayana al masiriya te jullit ñu bëri xamuñu ne qadiyat Falastin qadiya masiriya la nga xamante ne amul couleuru drapeau bu muy topp mais léeg-léeg nga gis ci li ma bëgg a wax moo di ne ñun en tant que ay jeunes musulmans ay sénégalais sunug sénégalité dafa des xaw ma ndax comprendre ngeen fi mu bëgg a wax moo des c'est-à-dire ar risalatu bu yeggee su ma développé war a ci biir question yi dina leer bi maana surtout ñun arabisants yi damay joxe misaal
dem nañ fi benn voyage ñu dem Arabie Saoudite arabisants yi mokkal hymne national bu Sénégal da nga leen di wàññi benn par benn. ñu dem Arabie Saoudite benn rencontre boo xamante ne Indonésie ñu ngi fa woon Sénégal ñu ngi fa woon Arabie Saoudite ñu ngi fa woon des na benn dëkk africain de ak beneen dëkk africain léegi ñu ne ci benn rencontre culturelle ñu ne dëkk bu nekk na way li nga xamante ne mooy hymne saoudiens yi way indonésiens yi way mu des ñun sénégalais yi ma àndoon foog ak suyuux yi maa ca gënoon nekk xale ku nekk di xool sa bopp c'est-à-dire ça tey mbir dina xew fii nii ci biir réew mi loo xamante ne dañ ko war a lu ñu war a wane la ñun sunu ku koy manifester ñun ñoo ci war a jiitu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon li binti Haane law kaana abuki musliman la tarahamna alayhi in laqad hadartu fi ljahiliyati xilfan law du'itu biha ila alislami la ajabtu yooyu yëpp ay qawaid la yoo xamante ne l'islam daf koo jàngale ci jamonoy jahiliya yonent bi mu ne teewe naa benn pacte boo xamante ne buñ ma ca woowoon ci l'islam dinaa dem wuyu ji parce que dafa am cause l'islam bu mu doon défendre te mooy al adala maandu kon lépp loo xamante ne dafay jëm ci wàllu maandute lépp loo xamante ne dafay jëm ci wàllu bokk gu ñu bokk ci réew mi léeg-léeg da ngay gis ñun ñi nga xamante ne ñoo askanoo ci xarakal islamiya duñ ci yëngatu mais tey jii nii bu fekkonte ne mbir la boo xamante ne dafa yëngatu ci Quds ci Afrique al Wusta ci Borma ci leneen la ñuy gën a joxe li nga xamante ne mooy awlawiya condamné mu ma ñi nga xamante ne ñoo koy woote mais ñun ñii wuyu si ñoom lay condamné xaw ma ndax comprendre nañ ma wala comprendre ma jeexalee donte ne waxtu bi dafa tënku mais soo leen di participer indiwuma lépp soo leen di participer incha allah dina gën a riche kii bi moo di ne fonk ñu xam-xam ñun fonk ñu xam-xam et pourtant xam-xam mooy équivalence su jihad yàlla dafay wax ne ci suratu tawba wa ma kaana almuminuuna li yanfiru kaffa suratu anfal lan la waxoon infiru xifaafan wa thiqaalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum infiru alaysa kadalik infiru moo ne kenn desul na ñëpp dem jihad ci tawba mu ne ma kaana almuminuuna li yanfiru kaffa falawla nafara même verbe bi mu utilisé pour jihad moom la utilisé pour xam-xam falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin wa liyundiru qawmahum ida rajau ilayhim laallahum yaxdarun allah subhanahu wa taala daf ñoo defalal li nga xamante ne mooy haadal bu ñuy wax al ilm wa tuur wa kitaabin manshur fi raqin wa kitaabin mastur fi raqin manshur indana kitaaban kitaab boo xamante ne munazzalun min as-samaa te boobu la ñuy jàng ci wàllu xam-xamu diine wa kitaabun manshur kitaabun mastur wa tuur wa kitaabin mastur fi raqin manshur kitaabul mastuur mooy Qur'an xam-xamu diine raqin manshur mooy haadha al-kawn alladi fatahahu Allahu alayna ñu góorgóorlu ci jàng si ñun ndawi jullit ñi kenn waru ñoo gën a yittewoo ci xam-xam su may wax xam-xam waxuma xam-xamu diine parce que boobu moom yàlla dafa nattu képp ku ñu jox identité ibaadu jàpp nga ne fu ñuy waxtaanee diine du yow la ñuy waxtaanal mais keneen la ñuy waxtaanal. xool leen ko suñu jàkka yi léeg-léeg da ngay dugg si ñuy waxtaane diine nga gis ñi ñuy tuddee ibaadu dañuy teel a jug dem pour ñoom bokkuñu ci waxtaan kon dese nañoo bëgg xam-xam ci man benn alerte jamono mu ngi dox ñu am lenn loo xamante ne tey jii nii moom la ñuy jàppaloo ne mooy xam-xam selon man dañuy nax xam nga tey jii nii ñu ngi ñuy jàppaloo lan mooy xam-xam mooy ne suñuy wax wàllu science dañoo jàpp ne kii nu mu tudd matière scientifique yi moom mooy xam-xam fi mu toll nii tey jii nii ñëpp jàpp nañ ne ñu ñuy orienté si li L ñu ñuy nangam ak nangam loolu nekkatul xam-xam ma demandé benn question Aristote xam nga noo leen koy tuddee ci kii nii Aristote bu ñëwoon Aflaatoon bu ñëwaatoon ñooñu duñu ay boroom xam-xam si ay boroom yi xam-xam lañ
al imam al Ghazali bu ñëwaatoon alaysa aaliman huwa aalim lakin tey jii nii li ñu bëgg a xam-xaloo jàppaloo ko ne mooy xam-xam matérialiser xam-xam jàpp ne li nga xamante ne loolu mooy xam-xam ba ñëpp soobu si li adduna bi soxla li monde bi soxla la nahnu nuhibbul ilma dañoo war a bëgg xam-xam ci dimension bi nga xamante ne mooy gën a yaatu. intaha al waqt aw uwasil intaha waqti jazakallahu xeyran. loolu laay wax ne bokk na ci li nga xamante ne dafa manqué ndawi jullit ñi tey jii nii ñun kenn waruñoo gën a bëgg xam-xam la tax moo di ne yàlla subhanahu wa taala daf ñu wàccee ci kaw suuf li imaratil ard pour ñu dundal kaw suuf nag mënuñu koo def lu dul ci kaw li nga xamante ne mooy xam-xam. ñenn ñi dañuy jàng mais li tax ñuy jàng mooy pour am liggéey néew na kuy jàng pour am xam-xam. imaamul Ghazali dafa wax ne talabna al ilma li gayri llahi fa aba allahu illa an yakuna al ilma lahu. dañoo sàkku xam-xam pour leneen lu dul yàlla yàlla bañ ne xam-xam du doon lu dul ngir yàlla kon loolu laa wax ni fa may jeexalee ne bëgguñu xam-xam ca li tax ma wax ko moo di ne wala ñemewuñu sóobu ci li nga xamante ne mooy toolu xam-xam comme ni nga xamante ne noonu la waree. fa may jeexalee rek moo di ne benn nattu la bu ma sama mbokk jullit doon nattu ci wàlluk ñëw gaaral lan la ndaw yi Sénégal am ak lan mooy li nga xamante ne ndaw yi Sénégal amuñu ko. li nga xamante ne amuñu ko te mu nekk loo xam ne suñu champ de bataille la war a doon mooy ne ndaw yi Sénégal dañoo bëgg a topp lool seen bànneex. te loolu benn mag mus na ma wax ne sunu mag ñi jiitu xamoon nañ ne Sénégal galañ xam ngeen galañ xeet la boo xamante ne galañ da leen a yomba yëngatuloo na shaabun yastahwihim xam ngeen galañ kii tamaru mu tam la muy tëggee loolu mooy galañ c'est-à-dire galañ xeet lañ boo xamante ne seeni pooj yooyu dafa gaaw a yëngatu loolu moo tax bi ñu ñëwee benn mag moo ma koy wax mën naa am yaxtamilu saxiixa aw la moo tax muy wax ne bi mag ñi ñëwee ku ci nekk këru diine bu nekk am na daaj bu muy yëkkatee ci kër diine këru diine bu nekk am na daaj bu muy yëkkatee ci wàlluk li nga xamante ne mooy ay wayam parce que xam nañ ne xeet bi nga xamante ne moom lañ bokk léegi nag shahawaat ak bànneex yooyu dafa laaj loo xamante ne ndaw mi pour mu mun cee mucc mooy an yatasallaha bil aqidati mu ngànnaayook li nga xamante ne mooy pas-pas boobu nag la koy taaral mooy xam-xam goo xamante ni xam-xam gu wér la xam-xam ku bàyyoo ci téere yàlla ak sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam léegi bis bu ko ndaw bi amee dina yomb pour mu mun a jëriñ xeetam jëriñ li nga xamante ne mooy nation ala wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbi. mbokk mi def na juhdu yu am solo bu ngeen dégluwaatee kii bi waxtaan bi daanaka yaatalul dafa ànd ak temps bi ni mu demee waaye nag tënk na ko ci ay principe phrase yi mu fi andi bu ci nekk kenn ku nekk ci ñun mën na ko yaatal jullit bi moom lañ sant mu mën a déglu ndax moom la ñuy xisaab ci déglu jottali nit ñi li nga jële ci téere yi bàyyi woo xel seen contexte bàyyi woo xel seeni aada bàyyi woo xel seen problème na la leer ni réeral nga leen mais dañ bëgg wax ni jeunes yi feebar bi gën a metti bi leen dal mooy liibaruñ dañu ñëw pour continuer kenn ku ci nekk problème yi nga fi fekk la ñuy continuer ay pàcc moo ñu feebar jeune bu ñëw créer beneen pàcc déggi ni dañoo séddale ko ku ñëw far ci benn mooy ñun ñëwuñu pour def rupture andi lu bees andiwaat originalité mais dañoo ñëw pour ku nekk ci ñun continuer li la doy ci terrain bi ngay jël tànn ko continuer loolu su ko defee feebar bi du ma sa saafara mbokk mi lim tëjee mooy saafara mbir fokk ñu wuti xam-xam
te libre ci niñ koy wute choisiral suñu bopp jàngat suñu contexte xool fi diine ji jëm pas fi mouvement yi jëm. intima heureusement mu andil ñu al intima lal islam dem liggéey ci sens boobu parce que règle bu mag lañu war di jàngal kuy liggéey ci xaraka mooy xifzul islam aqdas min xifzil xaraka sàmm islam ba islam di dox mooy priorité ci kaw sàmm suñu mouvement yi te suñu jeunesse dañ leen di préparer pour ñu sàmm ay mouvement moo tax relève la ñuy tuddee kon mbokk yi vraiment dars bi am na solo nañ bàyyi xel yenn protocole yi ñuy tere am liñ tax a jóg ñu ni neen la ñun ñi toog fii nañ ko briser te def li ñu tax a jóg ñu am ko incha allah ku nekk ci ñun dogg ci ne balaa mu fiy jógee dars bi day leer buñ nee temps bi jeex na ñu jóg lu ñuy def dañuy taxawaal fii di waxtaan esclave lan la ñun nañ ko xoolaat ku nekk na xool lan moo la tënk ba objectif bi nga koy raté nga saafara ci sa bopp ay jeunes lañ buñ ko saafarawul dañuy nekk paa yi ñuy xool wala suñu papa yi ñuy xool am lu ñu jàpp ni manqué nañ ko loolu ñu ko jàpp ñu ngi koy root suñu xol buñ màggee taxaw ci place am beneen booy taxaw sa place yow it di la xool nga manqué yal nañ yàlla dimbali yal nañ yàlla sàmm fayal ñu suñu ustaas yi ba li ñu bëgg borom bi mën ñu ko defal jaare ko ci suñuy effort ngir ñu seddoo fay bi defe naa ni ñi bëgg intervenir ci programme bi. di remercier itam suñu conférencier du jour ci clarté exposé bi mu def xam naa ni ko modérateur bi waxee rek xëy na importance thème bi tax na sax intervention bi ñu bëgg a def duñu ko def ba mu jeex ndax par rapport ak temps bi ñu tënk mais tudd na aspect yoo xam ni il faut que ñu def une certaine contribution te mooy l'islam bi benn kër la bu ñu néeg yu bari nekk néeg yooyu mooy mouvement yi mooy confrérie yi mooy yeneen structures yi nga xam ne dañuy yëngu ci biir l'islam mais li ñu miin si kër yi ñu xam mooy kër borom kër balaa moo noppalu mu yëg ni ñi mu njaboote ñëpp ku si nekk mën nga jóge sa néeg dugg si ne sa néegu morom loolu bu jafee njaboot gi rek borom kër gi du nelaw foofu la l'islam bi toll tudd na sànq surtout notion de jeunesse lan mooy jeunesse boo seetloo am na baat bu ñu miin ñu tuddee ko horloge waaw te nee nañ moo ñuy permettre ñu natt temps bi fu mu yem horloge boobu ñu ngi ko adapté ci sunu globe terrestre di tudd waxtu yi di tudd bés yi di tudd semaine yi di tudd weer di tudd at ba tax na li ñu tuddee wàllu anniversaire maanaam bés bëgg a juddoo bu dellu si waatee nga dajale ñi nga miin dajale say xarit ak say mbokk def li ñu naan genre fête te boo ko déggee pire rappel la ci sunu borom wala ni évaluation bi mu war a def sa diggante ak moom mu ngi gën a jege si fekkee ni am nga une bonne compréhension de cela sànq tudd nañu wàllu femme moom mooy dégg-dégg mais boo seetloo horloge boobu ñuy wax ñaari horloge moom moo am li ñu naan horloge biologique ak li ñu naan horloge culturelle mu mel ni jeune jullit jeune musulman fi mu war a tënk boppam mooy ci wàllu horloge yooyu horloge biologique mooy di dalee enfance ba vieillesse li la ci war yëpp mais horloge culturelle bi moo war retard parce que horloge culturelle bi moo lay wax li la war ñu tënk ko ci cadre maturité parce que l'islam bu ñu koy tudd du def distinction entre jeune ak vieillesse en général buy tudd wàllu vertu distinction bi mu def ci wàllu genre la te mooy góor ak jigéen te teewul li si ëpp dañoo retrouvé wu si vertu yi ni mu sant góor mu sant ko jigéen
mais horloge culturelle boobu li nga ci war a xam mooy dafa am lu ñu naan maturité innée bu ñu nee maturité innée ki si mën a tudd comme exemple mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ñorom ak xàmmee daf ko indaale. maturité précoce mooy ki tënk boppam ci trajectoire wu l'islam ba boo ko xoolee taxawaay bi mu am defar na pénc te foofu la ñuy xaar ndaw yi mooy waral parfois ñu ne la yow tu es en avance sur ton âge waaw maanaam yaa ngi prôné des vertus wala prôné ay principes yoo xam ni li ñu seetlu ci société bi yëpp amuñu taxawaay boobu si ndaw ñu ne la tu es avance sur ton âge tu es en avance sur ton âge boobu mooy maturité précoce. maturité normale mooy koo xam ni la muy wax dëppoo na ak âge bi mu am ñu ne maturité normale la c'est normal. maturité tardive mooy li nga wax sànq ne xëy na mën nañu dal bu ñu deful taxawaay ci kanam te mooy mag yi ñuy xool te boo gisee ñu àggu wala ñu jëf ci bassesse rek lay dellu ñu ne maturité tardive la ak ki nga xam ne absence totale de maturité la waaw te mooy bu génnoon fii def yaramu ne solul yére solul daal di dox wala di wax leneen nga xool xam ni kii bopp bi new ñu ne absence totale de maturité. horloge culturelle boobu fa nit ki war a dëgg boppam mu mel ni foofu la ñuy xaar jeunes yi xëy na intervention bi ñu taxoon jóg ñu ngi ko bëgg def peut-être ci panel bii ñëw ci wàllu épanouissement waaw xëy na foofu lay gën a amee solo ngeen baal ñu am ci guddal bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di sant suñu conférencier yi macha allah fi ñu ko teg baax na macha allah yal na yàlla yokk seen xam-xam yokk seen leer. man nag li mbokk mi doon wax ci lay intervenir tuuti maanaam ñun ndaw ñi ñu ci bëri dañu bëgg di xeeñtu diine mais dafa am loo xam dafa des ndax ndaw li itam su jógee ne fépp ne dafay daawa dafa war a njëkkee ci moom ba pare dinañ ko jàng ci suutul Kaaf aya 13 14 15 innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabbana ala qulubihim iz qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi ñun de lan nad'u min dunihi ilahan laqad kunna idan satata doo ko jóg ne haulaay qawmuna bon ndaw li war a jóg di daawa li ko war moom dafa war a njëkke ci boppam ba pare doo ko woote looloo waral ñun dañuy am problème léeg-léeg nga dégg ñu ne kii kañ la fi juddu barki démboo jaay mu jël fi naan day woote nangam parce que li jiitu mooy njàng mi war a jiitu ñun xam-xam bi jiitu ñun encore li ñu war a jël dañ njëkk a woo suñu bopp woote suñu bopp nag li ci jiitu mooy jàng am xam-xam doo ko mën a xam nag nan ngay joxee xam-xam bi beneen bi li waa ji wax c'est très important société bu nekk dafa am nu muy dundee bon boo demee bay daawa xool sa société ni muy dundee nga mën a am seen degré de compréhension mu toll nga wax ak ñoom foofu yow jeune bi bon damay gàttal di ñaan yàlla ndaw ñi nga xam ne ñu ngi xeeñtu diine yàlla déggaloo leen seen diine te rafetal ko sellal ko suñu ustaas yi ak suñu borom xam-xam yi yal na leen yàlla yokk te lépp lu ñuy wax tam ñu leen di ñaan yàlla buñ ci gis seen bopp yàlla buñ ci gis bu seen bopp ndax léegi dafa am loo xam ne dafay dal doomu aadama mooy wóot yaakaar na yow sa jaamu yàlla yi tax na nga gën keneen loolu tam yàlla bu ñu ko yàlla teg allahu barik fikum. mais man question lay laaj man fekk sujet bi nga wax mooy ci sujet ndaw yi te wax dëgg yàlla boo nee ndaw mooy ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a yor réew mi ëllëg bu fekkee bëgg nga maanaam li nga bëgg tasaare léegi pourquoi en tant que association islamique yi nekk fii li nga xamante ne tey état bi ñu koy taxawal ci li ñu mën nañu wax ay modernisation des daara tey mu war cee def benn liggéey boo xamante ne képp ku yor association islamique sa loxo mi ngi ci war nga cee dugal sa loxo xool nan la tëddee te ñoom li ñuy defar tey maanaam mën na jouer ci psychologie mën na jouer ci tarbiya xale bi ba ëllëg nga xam ne moom nooy nekk jeune maanaam yow li nga wax ni dafa am solo tellement que léegi tey fikra boobu bu eggul ci ñoom day nekk doy waar parce que ñoom seen objectif mooy tey ñëpp xam ne li nekk ci ginnaaw ci àdduna bi ci wàllu terrorisme dañuy wax ñoom boo xoolee ci biir dañoo bëgg liñ incarné li ñu wax ñoom mooy dañoo bëgg modernisation des daara ak seen programme
pour bañ a jaxase xelu xale bi ba ëllëg ñuy dugal ci loo xam ne dina def su naka suñu noonu léegi may laaj yéen est-ce que maanaam seen loxo mi ngi ci en tant que législation yëpp ba xam ni ñuy doxalee ak lan mooy seen programme bis topp mooy maanaam fikra bi nga xamante ne wax nga ko léegi ci ñi nga xamante ne peut-être ñi ngi jàng bi ñëw am benn gëm-gëm bi ba nga xamante ne jàpp ne li ñuy jàng rek mooy dëgg conférence bi man dama doon wax waroon naa gën a mën a yaatu parce que tey war nañ daw tuuma waxuma ku mu mënti doon moo xam confrérie yi moo xam association islamique war na daw tuuma te tuuma boobu mooy nekkul ni da ngaa war a toog fi nga toog di dem say message mais tey normalement moo xam lu mën a xew ci yeneen këru diine yi association islamique bu mu mënti doon wala keneen du mën war ngeen sol seen daal dem muy ko def fa teew mais du la ngay def nekkul da koy def parce que da nga leen cee fekk ci ànd ak ñoom mais da ngaa am dootu bëgg a jàllale benn message boo xamante ne mënoo il faut nga lëkkaloo ñoom pour mbir mi message mën a jàll loolu daal daa bëggoon laaj ne le moo si taxawaay ci association bi ak li ñu mel. ñu ngi mbokk yi di rafetlu mbokk bi nga xam ne moom doon taxawal waxtaan bi ndax Mouhamed lu ma jot a fekkee si waxtaan bi maanaam jeexantal bi ngay wax si wàllu xam-xam li ma gën a taataan mooy ak nabi li mu wax waaye damay wax ni xam-xam boobu ñuy wax problème bu ñu am suñu jeunesse bi mooy bu ñu demee ba taataan as néew si xam-xam boobu naka lañ koy yebbee sotti ko si ndab bi nga xam ni moom lañ ko war a sotti problème bu rëy la ñu am si boobu jamono jeunesse yooyu moo tax dañuy yàq xam-xam bi nga xam ni na mu rafetee woon ni ñu ko mën a yàqee sotti ko si ndab bi dañu am problème te tamit problème bi ñu gën a am rawatina si arabisant yi mooy ñun ñi nga xam ni dañoo jàngi woon culture la ñuy indi mais ñu indi xam-xam lu bàyyi ndaxte ku nekk da nga indi la nga nampee si culture boobu di ñëw saa nga indi wàccee li nga xam ne mooy xam-xam ba nga jënd te tamit dañu am jiw lu bari si biir ka jàng Égypte ka jàng Soudan ka jàng si Saoudi ka jàng si Golfe bi dañuy ut ay yenn yoo xam ni moo leen di fàqale si ay furo te war nañ daje si li nga xam ni mooy cosaan bi ñooy cëslaay masalan bu gàtt da gis benn mbokk sol benn yére comme ak mu xam ne du solo mbokk bi dafa inxalaat ndax lan la gëm mooy ku solo abbaay wala yére naa moom loolu du yére maanaam loolu du culture te naa yi sax seen culture loolu dañ la xew su fekkee da ngaa bëgg a wax sunna dëgg nga wàccee ci dëkk bi loolu wax ndax yeneen bi danaa wootu sunna dëgg leen danaa wootu li est-ce que loolu mën nga ko wàccee si culture dëkk bi yenn saa yi gis moo tax dañuy juum di seetlu nga xam ne moom ngay jàppee góor jigéen fekk beneen gox si beneen gox ñoom góor ñooñu loolu mooy seen jigéen jigéen mooy seen li nga ñuy wax fii jigéen ñoom góor la si ñoom moo tax nga xam culture bi dëgg ndax bu may dee misaal masalan si jigéen ñi si naar yi dañuy sol li nga xam ne mooy tubéy yi baal ndox yi bu dee góor ñi lu bari si golf gi boo jëlee boo dee Asie dañuy wattu mais wattu bu koy gis ñu koy def foofu nga ne ñii góor jigéen déedéet loolu mooy seen culture ko defoo foog nga xàmmee culture bi kon fu nga yàqee xam-xam boobu foog nga xàmmee culture bi ngay dund si dëkk bi xam ni ngay wàccee li nga xam ne moom mooy xam-xam boobu problème boobu dañ koy am lu bëree bëri ndaxte ñun dañu am ñett yoo xam ni maam la mu koy wax nabi ma ne ko maamu tubaab ak maamu islam ak maamu aada lañ ko am kon foog nga xam ne ñun loolu firndeel la suñu ngénte yeeg suñu xew yi bu ñu amee ngénte maamu islam mu njëkk ñoom tudd ñu naan wax rendi tudd boo paree maamu tubaab ñëw mooy wàll chaise yi teg si affaire façon yi jigéen ñi def boo paree maam ki nga xam ni moom mooy aada ñëw li mag ñi def mbaaxantal si takk bi tamit noonu boo demee jàkka ji bare réception bare ñetti culture yooyu fu nga xam ne mooy islam nan lay mën a duggee si béréb boobu faagaagal ñi nga xam ni ñoo fa nekk si aada bi donte bu dee aada am yees rafet tamit ndax aada moom bu xam ko day nekk yoo xam ni day rafet waaye ni ñuy wàccee xam-xam bi si biir culture bi dañ si am problème moo tax échec bi rek dañuy dal yenn saa ñu jégal si wax ji salaamaaleykum. ma ñëw def si ay junj la rek pour que après ñun ñu développé ko pour ñu jëm ci sensu ñun en tant que c'est-à-dire yan jéego la ñu seetli par rapport ak type jeunesse musulman bi ñu soxla ci Sénégal
c'est-à-dire loolu dama ciy insister suñu fi génnee ñun ñëpp ku ci nekk mu gën a xóotal xalaatam individuellement avant collectivement tey jii nii gën a bàyyi tamit sénégalais bi ni muy dundee léeg-léeg li mbokk mi di wax dama jóge nii voyage léegi bi ma demee foofu dama bokk ci li ma doon waxtaan ak mbokk yi fa nekk ma leen di wax ne na ngeen gànnaayoo xam-xam parce que li ngeen di wut si fii ci xam-xam ngeen yegg si Sénégal ñu dugal leen benn classe boo naan zahaba Moussa ila Dakar wa zahaba Samba ila Tiwaawoon loolu taxul woon ngeen jeexal fii nii seeni sanawaat mais nag soo leen ñëwee alxaraka al islamia am na thème yoo xamante ni mënoo ko am lu dul ci xaraka al islamia par exemple thème bii nii doo dem ci benn téere nga di fa fekk mu lay bindal lii nii mais yaxtaaju ilayka ta'ammul nga xool moo tax mën nañ ci wute parce que nit ki la ñu sant moom mooy xool benn lecture benn regard bu muy def selon li nga xamante ne mooy la jeunesse sénégalaise moom mu xool ban jàngat la ci am nit ki mën na ci d'accord mën na ci bañ a d'accord mais loo xamante ne dafay laaj tout le temps réflexion boo xamante ne dafay continuer parce que ñun xawma NTS boobu noonu man gëmuma ko NTS boobu man gëmuma ko man li ma gëm moo di ne nañu xoolaat ban ndaw lañu lislaam indil ñu xool ñun ndax ndaw boobu ñun en tant que ay jeunes ñu ngi incarné ndaw boobu lañ ci am ñu renforcer ko liñ ci amul ñu dox jëm ci loolu mooy tax nit ñi mën a gis ci ñun ndaw ku lislaam mais mbaa ndaw bu bees. modernisation wu daara yi am na ci wàllu woo xamante ni ñun dañ ciy d'accord. mais am na wàll woo xamante ne ñun d'accord ñu ci man boog Mouhamad li may wax man la engagé Mouhamad dama ciy d'accord ci wàllu defaraat jumtukaay yi nga xamante ne mën na yombalal sëriñu daara bi la mu war a jàngal xale bi mën koo jot mais nag jëm ci wàllu li nga xamante ne mooy programme pour jéem koo soppi ngir dëppale koog li nga xamante ne mooy jamono man d'accord ko ci dafa am benn mbir boo xamante ne mu ngi commencé di law tàmbali na ci dëkku golf yi mooy murajaatul muqarrarat révisé waat li nga xamante ne mooy programme yi pour indi ci yaa xii am na yenn terme yoo xamante ni ku ko bëgg a génnee ci l'islam yow yaay sonn li annahu maal quran mënuñu ko dindi ci l'islam wala jullit ñi buñ ko utiliser fahmu ba ca mag ñi amoon ñaar moo mën a am fahmu ba ca mag ñi amoon baaxul woon nga condamné la mag ñi defoon wala fahmu bi ñu ci am ñun moo baax damay joxe exemple Cheikhna Omar El Hadj Omar Fouti fu mu génnee ci daara la ko motivé woon fu mu ko jàngee ci daara et pourtant tey la ko motivé woon ku ko jéem a doon taxawee fii nii am fu mu la dëkkal la ko motivé woon ku ko doon jéem a taxawee fi mu toll nii am fu mu la dëkkal problème bi du ci programme bi nekk ci daara yi moo tax alhamdulilah suñu mag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yeneen i association islamique comprendre nañ loolu lépp loo xamante ne mooy pour mbokk mi di ko wax ne ñi nga xamante ne ñoo ŋànk mouvement islamique ci biir réew mi ñoom ay acteurs lañ ci biir programme boobu parce que nguur gi xam na ni ñooñu bu ñu opposé woon contre programme boobu du ñu yegg ci fi ñu fa toll fi ñu toll nii programme boobu nguur gi di def ñooñu buñ ci opposé woon fañ fa toll tey jii nii duñ ci yegg beneen aspect bi moo di ne dafa bokk ci li ñu gëm mooy wahdatul mashru' wahdatul mashru' mooy lan mooy ne ñun dañoo gëm ne l'islam tool bu yaatu la benn projet la projet boobu mu réussir moo ñu yitteel méthode yi nit ki di def pour loolu réussir nag ku nekk naa xam na ngay tojee sa bopp janax mais li ñu gëm moo di ne xamsun min al fawahishi te daf ci bokkoon janax kon ku gis janax da nga koy rey noo koy reyee nag kii mën na jël dàll dóor ko selon position bi mu taxaw kii mën na jël xeer dóor ko mais li am solo moo di ne yonent bi da wax ne jinax fu ñu ko gis nañ ko rey xam nga ndax yaa ngi may dégg bu baax fi may waxee wahdatul mashru' loolu moo ñu yitteel man boog
damay joxe exemple bi ma jugee Taarif Jamaa Ifriqiya Soudan ñëpp a fay tase dafa bokk ci li ma leen wax ma ne na man Mouhammad kenn du ma dégg ci benn débat moo xam rajo la wala télé la bu jëm ci wàllu këru diine sàngam wala c'est-à-dire débat idéologique kenn du ma ci dégg man fi ma nit ñi di déggee mooy lan laay wax la jeunesse bi mun ci déggee pour jëriñoo ci kon ñun li ñu gëm moo di ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan dem ci hajjatul jahiliya comme que dafa daan dem ci hajjatul jahiliya astumalaak ci mbir boo xamante ne suñuy mbokk jullit ñu ngi koy woote man dugguma ci débat wu bid'iyatuhu wala gayru bid'iyatihi li ma bëgg a wax mooy ni ne yow soo ko jàppee mbiru diine mun nga ko dugal ci cadre bida mais man boo ko jàppee ci mbiru xew-xew la bu ñu xewle ida daaka fa ajibhu bu la woowee na nga ko wuyu ci mooy final man boog li may wax ça n'engage que Mouhammad waxewuma ci turu benn association waxewuma ci turu forum bi tamit Mouhammad mooy wax ñaareel ba moo di ne fi may jeexale afoon axi Mouhammad moo di ne ci mbokk mi mu ngi koy junj ci wàllu soli nag yooyu certes man fi ma toll nii uhibbu dama bëgg benn ndawu Sénégal boo xamante ne jàngi na ci réewu arab yi ba ñëw bi mu ñëwee mu dundal contexte Sénégal ñun li ñu am ci loolu suñuy benn défaut la moo di ne benn maghribi bind na ko ci wàllu al axta sitta lil haraka al islamia bokk na ci faute yi ñuy tuumal haraka al islamia mooy hanbaliyatul madhab ñun ci haraka al islamia dañoo jël madhabul hanbali ñu jàpp ne mooy sunna et loolu jur na ay difficulté suñu digganteeg suñuy nitu réew man li may engagé su ma bokkoon doon dund ci jamono ji xarakal islam yi doo ko jiru nodd bi ma fi fekk ñu koy noddoo ci biir réew mi man Mouhammad nodd boobu laay continue xam nga ndax yéen comprendre fi may waxe nodd bi ñuy noddee allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah nodd boobu su ma nekkoon ci jamono loolu laay défendre mu continue ñu bëri mës naa fekkee benn discussion ñuy discuter nodd yi ban moo ci sunna ak ban moo ci dul sunna yépp sunna la yépp sunna la mu ñëw tamit ci wàllu tudd doom ndax dañuy sànni bis wala duñ sànni bis xaw ma ndax xam nga su fii soo kiiwee dañaan yéen ibaadu yi da ngeen di sànni bis duñ sànni bis man su ma nekkoon law kuntu aishu fil jiilil awwal la tax mazhab bi fi nekk ci réew mi lay continuer te alhamdulilah samay doom mazhab boobu lay continuer ak ñoom lees ñu xaalif lees ci wàllu colin tamit alhamdulilah ku ma mus a xam Mouhammad ba may jàng ba léegi musuma changé sama sol DTV keroog dama dem ñu may wax ni kii nii ma ne leen da ngeen a xamul Mouhammad sol yére wallahi yére wolof ñi ma jàngaloon Mauritanie xam nañ yére wolof maa ngi ko commencé sol bi ma ñibbisee Casamance ñu yónni ma Casamance daa ma war a jiite ma xam ne sol pantalon di jiite kenn du ko def moo tax ma commencé di ko sol laa yi mu mun a c'est-à-dire li am solo colin ci l'islam ay principe la l'islam indi nit ki nag moo koy dëppale imam al oustaz Cheikh Mouhamed El Hassan Wulud Dadaw ci benn jotaay dafa dem France mu sol costume bi mu paree waa ji pare jëkkati question mu ne ko dama doon laaj lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sol imam Mouhamed El Hassan Dadaw mu nekk ku muus macha allah mu ne ko kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yalbasu ma yalbasu Abu Jahl wa Abu Lahab assalaamu alaykum. loolu mooy yonent bi mi ngi daan sol li Abu Lahab ak Abu Jahl doon sol léeg-léeg gars yi dañuy làkk arab yal na yàlla fay dégg ngeen intervention bi am na solo di fay tamit mbokk yi intervenir parce que valeur ajoutée bi ñu andi ci mbir mi tamit am na solo trop intervenant yi ñi andi ay question yal na leen yàlla fay ñi nga xam ne tamit ñu ngi toog di waxtaan yal na leen yàlla fay activité bi daal ñu xam ne benn mbir lañ ciy jële yóbbu ko yàlla baax di ko jàngat mu mën a jur dara bu dul loolu day nekk aada comme yeneen activités yi buñ paree amaat envie defaat activité li muy jur mooy benn clic ci suñu xel ñu dem revoiraat ndax ay jeunes lañ yu islam di jëfandikoo wala ay jeunes lañ yu leneen lu dul islam di jëfandikoo li lay jëfandikoo lu dul islam nag bari na
mën na nekk bakken mën na nekk bakkenu keneen mën na nekk cadre mën na nekk système mën na nekk lu bari ñoo xam ne li ñuy dimbali ci xam-xam mooy yaqin lu ñuy def ñu xam ko ba mu leer naññ raxas ci poussière bi ci rax parce que bépp xam-xam bu yàggee ci jamono poussière rax ci parce que gisuñu borom xam-xam yi dina dugg seeni contexte yi wuute dina dugg lu nekk dina dugg yooyu yow nga mën ko distinguer ba génne principe bi réellement xam-xam bi dëggantaan nga génne ko téye ko nga mën ci tabax dem te waaye tamit nga xam jafe-jafe yi nekk ci sa jamono yow noo koy dépassé loolu mooy réellement as-sabr ñun as-sabr dañ jàpp ni mooy nga am foo làqatu di ko muñ di concentré wu di onk di stressé fekk as-sabr cosaanu baat bi sax léeg-léeg dañ koy jële ci yenn borom xam-xam yi dañ koy jële ci benn fleur boo xam ni ci désert bi lay évoluer naka la def moom bay dund ci désert ba juddu màgg am turam jur yeneen ak contexte désert bi ni mu mel fa la baat bi jóge mooy yow difficulté bi nu mu mënti mel bul ñàkk sa huwiya sa identité bu ko ñàkk mais tamit bu mu la teree avancé sa objectif ñu moytu ñaari mbir maa ngi yow bu ñuy liggéey bu ñuy daw relais suñu objectif mooy jeton bi àgg fële mais nekkul boo faqat saloo ma taxaw di la yëkkati nañ moytu nekk jeunesse yi nga xam ne ñi faqat salo la ñuy yëkkati mais ñu nekk jeunesse yi nga xam ne dinañ fexe ba ki faqat salo faqastaloom bi du ko tere réussir parce que dinañ ko àggale fi mu jëm wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa tabi'in assalaamu aleykum waaleykum salaam wa rahmatullah